bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bi di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. alxamis mooy dëppoog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru jumaada saani ñu gën koo xam ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey muy dëppoog jeudi 26 décembre 2024 ñaar fukki fan ak ñett ci weeru jullit yi bokkul ci bis yu fatt yi bis bu rafet la. kon ni ñuy def mooy ñëw ak yéen ci yóbbalu bis bi ci mbind mii nga xamante ne ñi ngi ko jële ci silkul jawaahiri bu Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul mu wax ni yow doomu aadama bi day boo duggee ci ak njubadi na la leer ni yaa ngi jëmmal ñaari mbir muy dugg gi nga dugg ci njubadi gi yaa ngi jox yoon wala exemple yeneen nit yi nga xamante ni niñ bëgg waruñu ci woon a dugg nan la ñuy def ngir dugg ca su fekkente ni dugg nga ci njubadi gi tamit yaa ngi yokk xeet bi nga xamante ne dañoo jubadi. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bi di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.